bismillah alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi li muy leerlu mooy ku bàyyi taxiyatul masjidi ku bàyyi taxiyatul masjidi du ca am bàkkaar, waaye ba tey mook la ma tontoon ci bu njëkk ba rek mooy daal lan moo waral ab jullit ñu ne ko lii sab yonant bi yàlla yónni ci yow ne la boo ko toppee da nga jub fa in tutiuhu tahtadu nga bañ koo def. loolu daal la ñuy laaj jullit ba. xam naa yonante bi daal comme wóor na lii moo ko digle nga lànk bañ ko def moom bu yàggee léegi nga ñàkk sa diine ñu ko leerale. waaye nag tahiyatul masjid yi sunna la, du farata, te ci àtte yi moom lépp loo xam du farata boo ko bàyyee doo ci am bàkkaar, wallahu a'lam. mbokk mi laaj li ñu tuddee sumu luwee, maanaam ñu luwee la nga luwewaat. bu fekkee am nga ca ndigal kooku moom dagan na, boo ci amul ndigal nag daganut. defe naa loi Sénégal yi sax gis naa fu ñu bind ne dañ koy tere ci contrat yi, gis naa léeg-léeg ñu bind ne dañ koy tere, te it mooy yoon nag, ndax yow da ngaa ñëw ne luye ma nangam ñu luye la ko, kon yow amoo sañ-sañ di luye ndax yow moomoo. ku moom moo sañ a luye waaye yow moomoo, kon bul jël alal jàmbur di ko luye, loolu mën naa andi leneen. kon loolu du dagan mukk lu dul ne da nga caa déggoo kooka. kon daal ki nga xam ne daa ñëw moom ne la kër gi maa la ko luye, nga ne ko man kat damaa bëgg su ma amee nangam di ko luyee ndax nangam mun la loola moom am nga ci sañ-sañ, jox naa la ci, kooko dagan na. bu dul loolu nag dëgganut ci diine, dëgganut ci luwaay Sénégal yii. boo ko defoon tey nag moom la xel nangu nag, lu xel nangu la, ndax alal jàmbur nga yor moomoo ko. lu tax alal jàmbur nag yow nga jël ko di ci wutaat xaalis da ca def nangam, amoo ca sañ, yow dëkk nga ko waxoon. waaw dëkk nga waxoon luye ma kër gi nga ne sañ nga caa dëkk, sañ nga caa def nangam, incha allah. kon daal dëgganut lu dul dëgg ca am ndigalam mu leer nañ. niki koo xam ne nga luyee kër gu rek nga xam ne kër gii kat soxla woo lépp, nga ne ko man nag ñaari néeg laa soxla, insha allah damaa bëgg mun la man loolu daal sama yónneewu ci, dar kër gi daal 200 000 laa la ko luyee, la ca des nag sama yónneewu ci, boo bëgg amee ñu kon sañ nga ko, allahu aalam. mbokk mi laaj li ñu tuddee retraité, alal ji nga xam ne moom la ñuy dagg aji liggéey ji bu demee ba liggéeye tut ñu koy compaat di ko delloo, léeg-léeg ñu tegal ko dara. waaye loolu de bu fekkee ne ak mboolaay, maanaam aw askan, société bi dañoo tëral seeni saata ba déggoo ca ne képp koo xam da ngay liggéeyal askan bi ne ca côté bi wala ne ca nangam ñu lay fay, lañ lay fay danañ ca wàññi nangam ngir boo demee ba màggal ci taxawala nangam, loola dara nekku ci, insha allah, wallahu a'lam. mbokk mi laaj kuy jàng alquran te du indi maxaarijul xuruuf yi, ndax da ko mënut, ku ko mënut sax la wax, ndax da cay am bàkkaar. waaw sëriñ bi loo mënut lislaam du la ci topp dara, waaye nag ndax ca dëgg-dëgg mënoo ko nag, loolu nag mooy laaj bi. ñu bari mën nañ ko waaye xëy na dañ koo tëmmut, wala xëy na dañoo njëkk a njàng moo xam ne xëy na daawuñ ko def, ginnaaw ba rek ak tayel dab la, wala boog léeg-léeg boo ko bëggee jàng day xaw a yeex yu mel noona. waaye daal ndax léeg-léeg nga dégg ku ne mënu boo ko fekkee moom mën na ko, da koo bañ a def rek, wala da caa tayel wala boog dafa xamut nuñ koy defee. su xamut nag ba tey loolu tekkul ne mënoo, ku xamut da ngay jàng. waxalaa kullin alquran moom dañ ko war a njàng mu jaar yoon, baati arab la, baat bu nekk dañ ko war a génne fa mu war a génne, jox ko àqam. atte ya ca nekkit dees ko war a sàkkoo xam, dees ko war a sàkkoo xam. kon nag loolu moom lu jàppande la. yàlla dogal na xam-xam la boo xam ne nekkul bu jafe. bu dee ay téeréem daanaka boo ca jàngee lu néew rek la ëpp ci atte yi day daal di ñëw. xëy na sew ya nag loolu moom ñu mag ñi ñoo koy xam, mooy ka ca bëgg a sori. waaye daal bu dee da ngaa bëgg a jàng alquran njàng mu wér, loolu moom yomb na. dañ naan rek araf bi boo koy wax fii ngay teg salaam yi, te boo fa tegee salaam yi mu daal di ñëw. araf yee fële lay génne, su ko defee nag boo ko jéemee xam lan ca xam nag nga góorgóorlu jàng. léegi nag boo jàngee la ca des nag loolu moom boo defee la nga man rek la ca des tabarkàlla amul solo, ñu jéggal la ko. waaye nag bu fekkee jéemoo dara da ngaa toog na rek naan mënuma nag, tabarkàlla kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. def naa am na mbokk moo ma ko mas a wax, ma waxloo ko ab baat mu wax ma ne ko neel nangam, mu wax ko man ko gis nga man nga ko, yow yaa jàpp ne mënoo ko, wala boo ko yitteelu la rek, yitteelu la. boroom xam-xam yi nag boo demee ci rawatina ci fànnu tajwid, li ñu tudde ahlul fànni, li may tooñe sama gaay yi ne ci fànnu tajwid, wala aqsu bit tajwidi xatmun laasimu lañ la wax, man la muy jawwidil qur'an asimu. maanaam koo xam ne moom man ngaa jàng nees war a jànge, man a indi atte yi, waaye yow nag soxaloo ko ngay jàng na la neexe, dañu wax day am bàkkaar de. waaw dañu wax man la muy jawwidil qur'ana, koo xam ne bu ñee tajwid jubluwuñ ci neexal baat, waaye mooy indi attey rek. waaw xaraf wu nekk nga xam nees ko war a waxee. say daa bëri ci alxuraan, sa day bëri. kon nag nga xam ne am na sagoo xam ne sa la tudd,
am goo xam ne sa la tudd am goo xam ne za am goo xam ne ro la tudd am goo xam ne so la tudd dañuy bari am boo xam ne za lenn lu ci nekk nga mën koo xam te yu yomb la dañ la koy wax rek nga daal koy xam waaye nag lu ci ëpp ci noonu wax dëgg dañoo yitteelul nag dañaan lii daal daa soofale ñu ne lii yëfi ibaadu la yëfi nàngam la fekk déedéet njàngin alxuraan la waaye daal borom téere ba moom nee na wal axsu bi tajwidi xatmun laasimu jàng alxuraan ci tajwid loolu amul werante lu war a war la lu war mooy loo xam ne boo ko deful am bàkkaar moo tax mu tekki na man lam yujawwidil qur'aan ku tajwidu alxuraan aasimu am na bàkkaar wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj ndax jigéen bu amee ngànt julli yi mën doon julli da koy fay bu noppee tontu li mooy déedéet bu dee daa am doom deret jey génn jeexagut bàyyi ci xel te deret ja jeexagut bu jeexee rek daa war a sangu tey julli kooku moom julli yu mu faat da koy fay ndax daa war a julli bu amee dereti baax te jeexagut ba tey kon julli du ko fay fa deret ja yem nag nga ne génnatut daa war a sangu julli gu ñëwati mu fay ko léeg-léeg sa deret ji jeex ba noppi julli yee ko féete ginnaaw moo war koo julli ndax waxtu ba daa jeexut wallahu aalam. bu dee li mbokk mi laaj nag sant luy cosaanam loolu xam nga du wàllu diine moo tax ndax danga koy laaj ñi yëngutu ci wàllu mboor mooy wàllu histoire. bu dee laaj bi nee na ndax commerçant bi sañ naa denc ci benn bagage ba njëg gi am solo mu jaay ko waaw loolu de sañ na ko waaye nag bu mu nekk ak lekk gu nit ñi soxla waaw bokk na ci technique yi mën a jaay mooy njëg yi produit yi ngay xam jamono ji ñu ko war a jënd ak kañ lay yokkoo kañ lay wàñño waaw léeg-léeg nga gis mboq yomb lool kenn du ko faale waaw njëg li wàcc lool ñu koy jaay ay ñaar fukk ak juróom ak nangam yow nga xam ne lii xam naa féeg weer war naa mën a seer waaw nga dem jënd ci ab 1 million wala 500 000 bam njëg a baax di jar juróom fukk wala juróom benn fukk nga génn jaay loolu moom technique commerce la loolu moom ak yeewu la amaa nag nit ñi soxla ak dund nga denc ko di leen xiifal naan damay xaar bañ gën a xiif ma kooku moom dëgërut te loolu du xolu jullit waaye xolu doomu aadama ju ak doomu aadama mat rek li ñu te humanisme loolu da koo nanguwut loolu moom dëgërut wallahu taala a'lamu sawaab